te bi yaayam feebaree la jaay otoom faj yaayam wax naa ko fi ñu ne ma da ngay fen Adamo génn lu ne mu wax ko tey dootul wax damay fen xam na ne moom moo doon fen Wally nit la te musique doxul mais yëkkati neen ko ci kaw a kaw ba mel ni Wally amul problème def ko milliardaire buy mbalax ñu lay fay amul mbalax mi moo lay fay milliard mais doo milliardaire gis nga maam dama bëgg nga xam ne fi nga jaar nii du chance du mérite man de du ma ne Serigne Fallou la wala sa yaay la dama la naan du chance mérite la danga sonn bi sonn jotee muñ bi muñ jotee dox bi dox jotee ñàkk nelaw daan dajala sa néeg xaalis bi maa ngi lay dégg nga di ko wax nga dem ba xajatul ci néeg bi maam léegi banque yaa lay woo di la proposé lépp Pikine ga nga juddoo koñ bi nga juddoo waratuñ koo tuddee ku dut yow danga koo mérito dafa am ay alquran bu yàlla wax ne ngëneel ci suma loxo la nekk man yàlla may jox ku ko neex yow ci yow laa gëmee aaya boobu yaay jaaykati ndox bi nekkoon ci territoire yi mujjee di takk or yu ëpp 100 millions ngir sant Serigne Touba yow Mame Ndiaye kon yaay tegtaluwaay ci man ma gëm aayab alquran bi yàlla wax ne maay yëkkati ku ma neex maay fal ku ma neex maay def ci suma jaam lu ma neex yow ci yow laa ko gëmee waaye nag li gën a yéeme yàlla daf ne ki ma neex fam ma neexee nam ma neexee dangaa neex yàlla jàngoo ngay ummi yu mu fal la li jàng di def réussir boobu yàlla jox la ko te demoo école yàggoo ci dara ji bu yeboo nag àdduna bi yëpp di la rectifier bët bu set naan la ni nga ko waxee du noonu moo bi du nii da nga ko jaxase nangam tekki nga ba pare wa saabiquuna daal saabiquuna fan ñan ulaayikal muqarrabuuna fan fii jannaati nahim maam jiitu nga ba pare mën nañoo laal sa image nag mën nañoo teg loxo sa image sa jëmm mën na nekk mais sa destin kenn loxo kenn yeggu fa ndax yàlla mi ngi ko làq fa yàq yeggul sa destin li yàlla di dogal ci yow ëllëg maam nan la koy dogalee kañ la loolu moom kenn mënu cee teg loxo du procureur mii nga xam ne dàll mi mel ni suma micro bi mënu ci dara du noon yi def ay live yu ndaw ak di dagg ay vidéo di mënuñ sa destin dara mën na ñëw attaqué sa tur Mame Ndiaye Mame Ndiaye Mame Ndiaye Mame Ndiaye Mame Ndiaye Mame Ndiaye ba mel ni ay caku waaye mënuñoo far Mame Ndiaye nekk nga ba pare dootuñ la fàtte ci réew mi bu yeboo nag ñu xëy di saaga sa ndey ba suba di saaga sa baay di la bañal yow nekk nga ba pare Mame Ndiaye dootoo mës a ñàkk a nekk amul benn jamono boo xam ne doo nekk mën ngaa ñëw ñu jàpp la tëj la ci kaso gi waaye leer gi yàlla def ci yow ba ngay leer ci xol yi muy neex ñëpp di la bëgg loolu kaso da koy yokk mais du ko wàññi kon man su ma la ne kenn mënalu la dara fii laa ko teg sa yaay nag jigéen ju la jur yar la ba nga màgg ba nga doon ki nga doon fam toog noonu ci kaso gi na la leer ne toogut fa moom kenn ñi la bëgg yëpp bëggaale neen sa yaay te yéene neen ko jàmm ay jooyam ay guddeem ay rongañam ci kaso ga mu nekk na la leer ne mooy sa reenu ndam maanaam reen yi ngay ji ëllëg pour mu jibbi ndam mooy sa rongañu yaay yooyu ndax yaay bu jooyalee doomam ci dëgg yàlla dafay déglu rongañu ndey te su yàlla dégloo sa rongañu ndey dëgg rek ay teew te maam di nga am ndam maam bépp jigéen buy xeex di góorgóorlu
di taxawal di am ak ngëm nekk ci mbedd yi di jaay fruit ñii di jaay beñe ñii di jaay càkkri ci mbedd yi ñii di daw ay kilomètres pour mën a jàngi bépp jigéen buy yeewu di may sa rakk lekk ndax seen yaay dem na liggéey wala dafa tukki bépp doom buy liggéey di góorgóorlu ci bureau yi ngir mën a dundal yaayam ngir seen ëllëg neex maam jigéen ñi ñëpp yaay seen ambassadeur yow la ñu fal yow la yàlla teg ci kanam nga doon seen seetu ñuy gis seen histoire ci yow ci yow la ñu xamee ne pour nga doon ku tekki dara wala ku màgg nekkul ne doomu sëriñ moo lay jur wala doomi soxna mais ku dëggu ci mbir nangoo sax rek moo koy am te danga sax ci la nga nekk yéen ñi nga xam ne nag yéenay dem ci policier yi di dem ci douanier naan na fay taxe di ko jaxase moo wax ne am na 22 téléphone nangam la jënd ci or duy fay taxe na ko nguur gi topp ñi naan non ni muy saaga injure publique yéen ñooñu laay wax yéen ñooñu ñëpp dama bëgg ngeen indi seen taat yi fii juutuma wax ngeen dégg maa ngi leen di moytandikuloo Maam Njaay xool leen xar kanamam bu baax xisaab leen turam ngeen xool lan la tollool jëlal turu Maam Njaay nga boole kook atam nga xool lum lay jox doomu jàmbur la nag duma toog fii naan nangam nangam làmmiñ dafa am cat waaye moytu leen ko bu baax waxuma dafa baax de déedéet waxuma waliw la de déedéet waxuma moo gën nit ñi déedéet dama ne ngeen moytu tooñ ko ndax jaam ñi ñooy màngasinu yàlla jaam bu nekk ak lu yàlla def ci yow te bëri na ku ñuy sukkal ak raamal bëri na ku ñuy saaga moo la gën duma bëgg a wax maama gën nangam non dañ koy twist dañ koy jaxase mais mën naa wax li ma waxul te ngeen dégg li ma wax yàlla may na ma facilité boobu dama ne bëri na ku ñuy sukkal di raamal kañuy saaga moo ko gën bëri na kuñ doya dal kañ fonk moo gën ki ñu fonk kon bàyyi leen yàlla xel ci jaam ñi rasulillahi nag xam lii moo tax mu ne kenn ci yéen du gëm yàlla lu mooy lim bëggal boppam mu bëggal ko moromam kon seen manipulateur yi ngeen nekkee di yéeg ak a wàcc maa ngi leen di xamal ne garab gi na ma doon pénc yéen lawbe du ngeen ko mus a gis ndax goreesu ko te maam doon na pénc ba pare kon téye leen seen semmiñ yi da ngeen di gaañ seen bopp rek wala ngeen weeru moo tax audio yi dineen génn tur yi dineen génn li may wax nag léebu la ndax wax lu ñëwagul ci internet mën naa yàq lu ñëwagul waaye ñi dégg ñu ngi dégg na ngeen xam ne xuppaateeg ragalaate ragal lu taxut nit ki faale la ndax dëgg du dee te kàddu yi may wax yàlla mi ma programmé ba ma koy waxee nii ma koy waxee nit ñi di ko dégg lii bokkutoon ci lu ngeen programme te bés mu ngi ñëw yéen ñii di ut ay pexe contre maam di ngeen dem ba ci moom na ko baal ma àq ndax di ngeen feebar moo leen di faj jàpp leen bu baax li may wax di ngeen feebar maam moo leen di faj di ngeen ñàkk dépasse moo leen di dimbale di ngeen tollu situation moo leen di taxaw ndax yàlla da koy àttee ki nitam yéen ñi bëgg maam nag yéen ñi ko sopp yéen ñi abonné ci moom yéen ñi koy topp yéen ñi ko gëm maa ngi leen di wax ne ngeen siggi te xam ne ki ngeen bëgg deful dara lu bon ci réew mi bu leen xeexee mbañeel bu ñuy xeex maam ci mbañeel yéen bu leen xeexee mbañeel ku saaga maam bu leen daggaat saaga da ngeen di saaga maanaam ñii saaga maam ak kii da ngeen leen di saaga intégrité
dignité ak unité booloo leen nekk benn buy live ngeen fëgg écran bi tël ba seen téléphone yi xar di ko partager ba partager ko néew yi ci armeel yi muy jaay saabu ngeen jàng sangu ba set muy jaay diw ngeen diw ba liis mu woote màggal ngeen dem mu def ngeen ne ko barakallah suñ ko ne da nga ñaaw ngeen ne ko yéen a rafet lii rek la amul leneen mais saaga ndey bu kenn saaga ndey kenn ngir maam Njaay maam jaru ko kat te saaga bi yokkut ko li koy yokk mooy muy live ngeen daw toog di partager di tapoter muy jaay ngeen jënd ñu ne ko da ngaa bon ngeen ne ko yéen a baax da ngaa ñaaw nga ne ko yaa jong képp amul leneen bu leen fi nekk sax di saagawante ak nit ñi amul leneen parce que ndam rek ngeen di am ki ngeen bëgg fi waxut defu fi lu ñaaw ci réew mi nag te imbécile yaa ngi ci réew mi nit ñi di leen bëgg nice wel yow nga bëgg maam ñu ne du fi amee non kii dafa bëri wax man neexuma dafa bew dafa fuuy dafa réew d'accord naa loolu nga gis mais man dama ko bëgg. dama déglu benn waaye mu wax a wax ci Cheikhou Tidiane ba pare ma ne ko li nga wax yëpp dëgg la waaye tey laa ko gën a bëgg te maa ngi ñaan dee ci bëgg ko mu xool ma na ma li nga nekk tayoo ko ma ne ko très bien yaa ngi may dëggalal ne damaa bëgg Cheikhou Tidiane. xam nga réponse bi gën ci ku la bañ mooy nga tekki te maama ngi dem ay dégg keroog mbaaya mais ni kuy wax farata nag naan waaw maam waroo def lii buñ la gisee nga am compétiteur yow bëggoo lii wax ma ne ko o mbaaya moom li ko dimbale mooy xam na sénégalais seen mindset day ñëw mel ni kuy wax dëgg te la muy wax mu ngi ci ron wax ji waaye ñin ñi doon géer gu yàqu bu géwél waxee den koy ajj waxu fi dara la fi mbaaya waxul maam la muy def wane ko moo ko jik dafa wane ba dem Chine na wane ba dem Amérique waaye dañuy toog di dammate nit ki te duñ ñëw di la dammate mais ni ku lay dimbale yedd nit ci mbooloo naa fekk moo koy def wala noonu yedd nit ci mbooloo noonu li nga def nii boo ko defee woon nii moom kay nangam ma déglu mbaaya mu wax ba pare ma ne na moom or la doon jaay léegi ay gomas lay jaay wala or yaa doxut wala daf ko boolee gomas en tout cas suma géwél la nit ku baax la yàlla na yàlla jàppale mbaaya te dimbale ko waaw sonn man léegi yéen autorités yi déglu leen ma bu baax surtout procureur Ndoye doole temporaire la saxul ñi fi nekkoon démb tey daw neen ñii ñu ngi ci kaso gi ñii tekkiwuñ dara ci réew mi injustice fu mu amee rek nit ñi xam neen ko yëg neen ko waaye lu gàtt lay dund histoire dafay fàttaleku képp ku taxawoon pour dëgg mais pas ki abusé dooleem procureur ñu naan non ñu ngi lay nuyu Ndoye Mali Marème Ndoye procureur nangam lan nga doon lu mooy jaamu nit